هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قل waxal yow yonente ne bala akay wa rabbi waat naa ko sama borom la ta'tiyannakum bis penc dana leen ñëwal taxawal wax bi jeex na waat naa ko sama borom bis penc dana leen ñëwal xalaas léegi li ci topp tàmbali maa wax la nga ne sunu borom aalimul ghaybi mu mooy aji xam kumpa foofu doo fi taxaw laa yësubu du faddu xam ne wëlis ko misqaalu saratil lu toll ne sara mooy ëttom benn affaire bu tuuti ba nga xam ne mënoo koo gis avec l'œil nii il faut nga yor microscope nga doog ko mën a gis loolu mooy sarra waaw jàppoon nañ ne mooy li gën a tuuti mais am na lu ko gën a tuuti moo tuddati naka ah dégg ma ah waaw moo gën a tuuti oto moo tax alquran saxal na ne wala asqara min saalika ci beneen aaya du jàggee lu gën a tuuti waaw su nga ko wala asqara aywa lu toll ni sarra ci asamaan wala fil ardi du jàggeen suuf wala asqara du jàggee lu gën a tuuti min saalika sarra wala akbar du jàggee lu gën a rëy ila fi kitaabin lu dul nekk na ci téere mu biinun bay aji leer nañ te mooy lawhul mahfuus maanaam yàlla dafay wane fii xam-xamam ne maa ngi leen di waatal ne wala yonent bi waatal ci sa borom ne bis pénc moom dana ñëw loolu moom bu ko dugg bis pénc dana ñëw yàlla mi nga xam ne moo xam kumpa te kumpa boobu bis pénc ci la bokk wala ba moo ci gën a rëy yàlla mi ko xam te nga xam ne dara du ko ump lu toll ni sarra moo xam ne ci asamaan la moo xam ci suuf la lu gën a tuuti sarra lu ko gën a rëy yàlla def na ko ci lawhul mahfuus te bokk na ci lam def ci lawhul mahfuus mooy bis pénc kon bis pénc dana ñëw kon dee dekki am na waaw ñi weddi nag ne nañ la tatina saatu mu mel ni yàlla da nga ko ne lan moo tax bis pénc di am tee ñoo ñu teewoon nga defee ku dee rek affaire bi doxee noona lu tax ngay dekkalaat nit ñi pour lan la mu ne li yejj si ya ngir na fay moom yàlla àll si ne ñi nga xam ne amanu gëm nañu wa amilu te ñuy jëf asaliat jëf yu baax ulaika ñooñu lahum ñeel na leen maxfiratun njéggal wa risqun ak warsa karimun bay aji tedd yàlla dana leen jéggal dana leen fayit aywa warsa bu tedd te mu ci jublu aljana wala si ne ñi nga xam ne saxaw dox nañu fi ayatina ci sunuy kéemtaan di ko yàq muhajjisina mbir ma ñuy wéy lottulanteeg ñun yàlla ne ulaayka ñooñu lahum ñeel na leen xasaabun mbugal min rijsin bu tukkee ci mbugal alimun bay aji métti rijsu moo gën a métti xasaab xasaabun mbugal la rijsu mbugal la mais rijsu moo gën a métti kon xasaab boo xamee ne ci rijsu lañ ko jëlee yi moo gën a garaaw kon dafa mel ne xasaab benn dog la ci rijisu parce que asaab bi min rijisin wa yara dana xam alla si ne ñi nga xam ne uutoo joxeef na leen al ilma xam-xam danañ xam ne alla si li nga xam ne un si la wàccee na ko ilayka jëm ci yow mi rabbika mu tukkee ci sa borom huwa moom dong alxaq mooy dëgg waaw ñi nga xam ne am nañ xam-xam ci ahlul kitaab ak ci ñi dul ahlul kitaab bu ma ne ahlul kitaab moom ci biir yow ak nasaraan ñoom danañ xam ne li ñu wàccee ci yonent bi mooy dëgg wala moom dongoy dëgg wa yahdi loolu day jubal ila siraatin jëmee ci yoon ila siraatil azizi jëm ci yoonu aji tedd alhamidi kay aji santu boo demee ci ku mel ni Abdou Karim Zindani ci sa si la vérité innahul xaq aay bii la def ca moom la def tiitar ca bopp waaw moo tax ba suñ jonni tey boroom xam-xam yi jàng yow sori ci xam-xam di def gëstu ñoom dañoo dem ba mu yàgg rek ñu gëm ne alquran ay dëkk mooy wa yaral lazina utul ilma allasi unsila ilayka min rabbika huwa alhaq moo tax li anna al ilma yad'u ila al imani xam-xam day woote jëmee ci ngëm saa yoo déggee ñu ne xam-xam bi
moo ko dittoon na rek xam-xam ba leeragut xam-xam du xoote jëmee ci ak réer mais al ilmu yad'u ila al iman moo tax jëlal ku mel ni Maurice Bucaille ci gëstum ci la demee ba tuub kon moom xam na xam-xam waaye xam na ne li ñu wàccee ci Muhammad mooy dëgg moo tax ma ne ba suñ jonni tey waaw moo tax gëstukat yi màndu ci ñoom ci ahlul kitaab mu yahud ak nasaraan ña ca màndu buñ gëstoo rek danañ nangu ne alquran dëgg na benn gëstukat dafa jóg def na waxoon naa ko fi di gëstu alquran avant mu koy gëstu moom jàppoon na ne alquran bu ñëwee famille yonent bi seen tur day bëri ci alquran soxnaam yi ku mel ni Xadija ni ko yonent bëgg woon ak li mu defal yonent bi jàppoon na ne bu ñëwee dinañ ko tudd ay yoon ci alquran papa yonent bi ay maamam yaayam saxaaba yi ko daroon jàppoon na ne bu ñëwee day fekk seen tur ci alquran mu gëstu alquran ba mu jaf gisul fenn fu mu tuddee Xadija Aïsa mi ñuy wax ne yonent daf ko bëggoon gisul fenn fu ko alquran tuddee Babacar Omar Ousmane Ali yu amul fenn fu leen alquran tuddee papa yonent bi baay yonent bi amul fenn fu ko alquran tuddee xataa yonent bi 4 fois la turam ñëw ci alquran baatu Muhammad ñeenti yoon la ko alquran tudd te yonent yàlla Moussa alquran tudd na ko 136 fois mu ne kon lii du waxu Muhammad bu fekkoon moo waxoon ni pendant 23 ans muy wax lii bis dinañu mu tudd Xadija wala mu tudd Aïcha wala mu ne Babacar waaye kenn la tudd kon da ngay gëm ni wa yaral lazina utul ilma allazi unzila ilayka min rabbika huwa al-haq bon ku mel ni Michael Etchehad moo doon bind téere boobu tudd les 100 personnes les plus influentes dans l'histoire du monde benn écrivain américain la woon téeméeri nit yi nga xam ne ñoo gën a marqué histoire moom la gëstu mais bi mu defee loolu sa first is Muhammad waaw le premier c'est Muhammad te pourtant moom chrétien la Isa mu ngi ko def 3 heures Isaaq newtal mu def ko 2 heures donc wa yaral lazina utul ilma allazi unzila ilayka min rabbika huwa al-haq et tant d'autres moo tax ku ci màndu rek da nga xam ne alquran dëgg la Muhammad yàlla ko yónni benn bind kat dafa bind mu ne bu fekkee nit buñ koy évaluer di ko xool dañ koy natt ci moyens yu tuuti objectif bu rëy résultat bu ngand kon Muhammad jiitu objectif bu rëy rëy moom nga wiise am moyen yu tuuti pour réaliser ko yàlla defal la nga am ci résultat bu yem ñëpp Muhammad ban moyen la amoon pour woote ban moyen lan moo nekkoon objectif am parce que dañ ko yónni ci monde bi mu islamiser le monde tout entier pendant 23 ans lana dugg ci diina ji xajam bu mujj gi téeméeri junne nit la àndal mooy xajatul wida 100,000 personnes la yóbbuwaale kon gis nga ko résultat bu mag bi ak moyen bu tuuti bi ak objectif bu rëy kon ko koy waaj ku ci mànd rek da nga nangu kon wa yaraa xam na allazina ñi nga xam ne uutoo joxeef na leen al ilma xam-xam te bañ ko wax ñu ci jubloon ay Abdullah ibn Salaam ak Salmaanul Faris ñooñu nga xam ne ñoom ci jamono jooju ay chrétien doon ñu mujjoon tuub waaye ba suñ jonni tey jii képp ku jàng di gëstu boo màndoo da nga ne Muhammad ay waaj les 100 personnes yooyu waa ji yéen jàngati français yi bu ngeen lire da ngeen gis ñi nga xam ne ci histoire xam na lu ñu créé
xam na lu ñu def façon yu mel noonu ci jullit ñi Umar ibn Khattab la ci dugal def naa 50e la ko def wala 53e Umar ibn Khattab boo ko xoolee islam ni mu tasaaroo ci jamono fu ne la islam dem kon wa yaraa xam na allësi na ñi nga xam ne uutoo joxeef na leen al ilma xam-xam ñoom xam nañ ne allësi li nga xam ne unsi la wàcceef na ko ilayka ci yow Muhammad min rabbika te loola mu ko jógee ci suñu borom loola xam nañu huwa moom alxaq mooy dëgg xam nañu alquran ay dëgg te alquran jooju wa yahdi dafay gindi ila siratil azizi jëm ci yoonu aji tedd ji te mooy yàlla alhamidi kay aji santu mooy ki nga xam ne il est digne de louange buñ ko santee buñ ko santul yeeyoo na ko loolu mooy hamid li ñu déggee ci aay yi mooy yàlla dafay leeral pas-pasu dekki ak pay ci gannaaw bu mu saxalee li ñu tuddee tawhidu uluhiyya leeral naa ko léegi yàlla mu ngi leeral ci aay ba léegi pas-pasu dogal ak bind jëfi jaam yi ak événement yépp bind nañ ko ca lawhul mahfuz dinañ dégg ci aay bi mooy seede gi nga xam ne ahlul kitaab seede nañ ko wérug lislaam ngir dëppoo gu alquran wala tawraat gu muy dëppoo ak alquran lépp lu ci soppiwul rek day ànd ak alquran waaye nag comme ñoom seen téere ba dañoo changé waaw ndax sax amati nañ ko waaw parce que yonent yàlla Muusa benn téere lañ ko jox muy tawraat yonent yàlla Isa benn téere lañ ko jox muy évangile moo tax doo fekk mukk ci alquran fu ko alquran defee pluriel évangile amul pluriel ci alquran parce que benn la tawraat amul pluriel ci alquran benn la ñoom nag am nañ des évangiles fu ñu ko jëlee ana bi yàlla joxe woon waaw injil bu Matta bu Macca bu Luc bu Jean bu Bernabé aywa bu Jean Baptiste bu Marc ah waaw bu Pierre bari na bi ci gën a jege ak l'islam mooy bu Bernabé ci gën a jege ak l'islam moo tax ki reconnaître ko 4 yële la ñu reconnaître les 4 évangiles wa qaala wax na allasina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ ne xal na dullukum ma xanaa duñ leen tegtal xalaa rajulin benn waay te waa ji ñu ci jublu Muhammad yunabbiukum ku leen di xamal ne isaa musiqtum ndem daggatees na leen bu ngeen dee bañ sul leen ci suuf ngeen décomposé wu ku la mu masaqin bépp ak daggate ku leen di xamal ne innakum na ko yéen la fi xalqin aji nekk ngeen ci bind jadidin bu bees waaye te ngeen ñëw ñu tegtal leen benn waay boo xam ne moom day wax ne ku dee ba décomposé wu def ay morceau dañ la bindal nga nekkaat bees kay ne ñu wax leen kooku te kooku ñu ngi ci jublu Muhammad iftara ndax dafa duur xalallaahi yàlla kësiban naam ndax dafa sosal yàlla am bii wala boog daa nekk ci moom jinnatun ak ndox ñoom jàpp nañ ñaar yi il faut benn am ci benn sosal na yàlla wala muy dof boo xam ne la muy wax toppeeku waaye bu dul loolu moom mënta nekk benn dafa waxal yàlla lu yàlla waxut wala boog dafa dof yàlla ne bal bàyyi loolu sosalut yàlla dofut yàlla dàq na ñaar yi ñoom nag nee nañ ñaar ñi benn am na ci yàlla ne bal waxoon naa bal toujours bu ko arab waxee dafay dàq li ko jiitu saxal la ca topp bal loolu lay liggéey benn leetar la moo tax toujours bal bàyyi loolu amut sosut dofut nga ne ko yàlla lan moo am kon mu ne allazina ñi nga xam ne laa yu'minuuna gëmul bil aaxirati bis penc fil
fil asaabi aji nekk lañ ci mbugal wa dalaali ak réer albaid di ngay aji sori jig dëkk waaw yàlla ne ñi nga xam ne gëmuñ yàlla gëmuñ àllaaxira ñooñu bu ëllëgee ci mbugal mu métti la ñuy nekk ci réer la ñuy nekk waaw ñu ngi ci mbugal ñu ngi ci réer dalaal alquran da koy faral di qualifié ñaar dana wax dalaalun baid dana wax dalaalun mubin ñaar la yu bokkul waaw qualification bi ñu ciy teg fii daf ne dalaal mu ne baid mooy lu sori mubin mooy lu fés waaw maanaam nit ki mën na wàcc yoon te loolu mooy dalaal nooy gën di demee di gën di sori yoonu dëkk nooy gën di demee di gën di sori yoonu dëkk da ngay demaat ba nga xam ne yow boo bëggoon a wàññeeku dellusiwaat ci dëkk sax dalay jafe parce que réer gi nga réer da ngaa sori dëkk xam na koo xam ne réer gi mu réer ñëpp xam na ne lii wàcc na yoon waaye nag soree gut bu bëggoon a dellusi rek day dellusiwaat léegi parce que wàcc na yoon mais nag soree gut waaw masala ku doon dem ku jógee Dakar di dem Touba nga dem ba jëm ñaajo wala nga jël yoonu Thiès nga jël yoonu Mbour yaa ngi na ba ngay génn jëm ñaajo rek nga laajte ñu ne la bàyyi nga yoon wa de da ngay allier boo dee ba jëm ñaajo nga jël route ba xam nga yow wàcc nga yoon wa mais nag soreegu la waaye nag ñëpp xam nañ ne wàcc parce que fi nga jaar yoon Touba yaa ngi dégg boo tourné waatee pour nga dellusiwaat jëm ñaajo jëlaat yoon wi du sori waaye bu fekkee ne nga dem ba Mbuur nag nga doog a yëg ne da koy wàcc nga yoon nga bëgg a wàññeekuwaat foo jaaraat ñëw da ngay tourné waat nga jëlaat yoon dellusiwaat jëm ñaajo doog a jëlaat dem. moo gën a yomb corrigé waaw fis na waaye nag borom soreegul wàcc nga yoon yi ñëpp xam nañ ne fi nga jaar nii du foofu waaye nag demagula fa sori baaxit nag da nga sori ba nga xam ne boo bëggoon a wàññeekuwaat dana la jëlaat temps moo tax nit ki léeg-léeg mu xàgg ci mooy yàlla ak wàcc yoon ak yàqute ak mbon bu bëggoon a wàññeeku sax da koy tëb parce que na mu sori fi ne nii waaw waaw borom dootu mën a dem ba naaw nga xam ne luy xeetu mbon rek mu nga ca luy xeetu mbon rek mu nga ca waaw te yàgg ci loolu nag pour mu bokk da koy jëfe benn waaye da koo def dëng lool càncaay bu ne mu def ko ba benn bis mu xoo imam bi alaaji baabu lañ jox alaaji baabu dama la soxla mu ne ko diw lan la loo ma soxlaa mu ne ko yow koy toppal sama ko rek ku la xoo molo mag dama am soo jow soxla waa ji topp ci kawam ñu dem ba génn dëkk bi muy dem rek mu ne ko foo jëm mu ne ko toppal sama kaw rek du ma la xoo ñu dem ba ca sëg ya xam nga foofu sëg yi dañ koy génnee dëkkaale bi dañ koy génne ci àll bi mu dem ba ca sëg ya xam na benn garabu mbul xam ngeen mbul benn garab la boo xam ne day sëq nii am xob ker gi day sedd mu dem ba ci ron mbul gi mu ne ko alaaji mu ne ko bu ma dee na ngeen ma denc ci ron mbul gi na ngeen ma denc fii mu ne ko lii nga ma doon xooxe mu jaar fu bon dagg saaga bu ma dee def leen bu fii laa wax bu ma xamul aljana yi xam kenn mbul parce que dafa dem ba naa ko jàpp na daal moom ëllëgam du baax mu ne bu ma taxam aljana yi naa am keroog mbul nañ ko def ci kenn mbul gi wàcc na yoon wi te baxul xel wàññeeku ba fi ne jàpp na ne moom aljana moom moo waru fa mën a dem nit nag bu xàggee foofu pour mu tourner day loolu dalaal baid la waaw léeg-léeg nag alquran du wax loolu daf naan dalaal mubiin fii baid la wax afalam yaraw moo ñoom danaa xanaa dañoo gisut maa bay na aydiim li na ci seen kanam aywa wa maa xalfahum ak li ni ci seen gannaaw min asamaay ci asamaan wal ardi ak suuf ak ci sa ron asamaan ak la tiim aywa te yàlla na indi sa bu ñu neexoon nax sif ñu muur
bihim ñum al ard suuf si nga taxaw su ma neexoon maqal suuf wann la mooy nax sa bihimul ard aywa aw nusqit wala ñu waddal xaalim seen kaw kisafan aw dog mina samaay mu bàyyi ko ci kaw wala ma waddal asamaan ci sa kaw yaar yooyu mën nga cee mucc loo daw asamaan tiim la nga tiim suuf yàlla ne ñaar ñi la wër benn bu nekk mbugal mën na ca jóge dal ci sa kaw mën naa xar suuf nga dugg parce que xaaroon na noonu lañ ko def mën naa waddal asamaan ci sa kaw nga yem fa moo tax boo demee ci sabóor bu Daawud fay faral di wax ne yow doomu aadama su fekkee man nga maa bàyyee sama warsak bi man yàlla dootoo ko lekk génn sama suuf si génn ci sama ron asamaan bu fekkee man nga lii jaamul keneen su fekkee nag mënoo génn sama ron asamaan mënoo wàcc sama suuf mënoo ma baxee sama xiwal jaamu ma ba demee ci sa bóor daaw daf fekk loolu te loolu gis nga ne mënta nekk ina fi saalika nekk na ci loolu la aayatan kéemtaan li kulli abdin ñeel bépp jaam mu nii bin bay aji tuub dellu ci boroomam li ñu dégg ci aay bi mooy leeral bokkaalekat yi li ñu nekkoon ci saboote ak weddi ak reetaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana dégg ci aay bi yàlla di saxal dekki ne ñi ko weddi bu ëllëgee dañ leen di buggal dana dégg ci aay bi yàlla ngi bàyyiloo xel nit ñi kattanam gi nga xam ne dafa wër nit ci côté bu nekk te mooy asamaan ak suuf te benn bu nekk mbugal mën na ci jógee dal ci sa kaw dana dégg ci aay bi ngëneel li nekk ci tuub dellu ci yàlla inna hadha al-qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran